أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen di leen baalu àq di leen ko baal di leen ziyaara ci bis bu tedd bi muy ajjuma ji di leen ñaanal al jumaatul mubaarak te di ko sàkku ci yéen tamit comme niñ leen koy baaxoo di leen koy faral di defal ajjuma ju ne ñu seet tegtal boo xam ne bu am solo la boo xam ne bu nekk ci yéen dana ko mën a jëfandikoo wala bokk bu ko mënta jëfandikoo it mu wut ko mën a bindal ba mu mën koo jëfandikoo ñu taamu ci nag tegtal yi nga xam ne day njariñe te kenn du ci mën a loro moo tax ba bari na nit ñi ñuy sàkku ci ñun mel ne xeeti noob ak xeet yu deme noonu waaye loola ñun nekkul lu ñuy mën a joxe ci publiquement ndax des cee mën a lore kon ñi koy faral di ko sàkku ñu xame ko noonu dañuy bëgg rek lépp loo xam ne ñu ngi koy joxe ci mbooloo mi muy loo xam ne dañ ci mën a jariñu rek te kenn du ci mën a loro kenn ndax da ciy am responsabilité boo xam ne boobaa ñun dañ ko ci am tey nag dañ leen indil tegtal bu am solo boo xam ne day dox ci wàllu kaaraange ci kenn du la mën a liggéey wala boog bu fekkoon ne liggéey dafa nekk ci saw yaram boo ko jëfandikoo liggéey boobu day dañ ba noppi delluwaat ca ka ko defoon loolu nag muy lu am solo ndax xam nga liggéey ci boppam nit ki doo xam fan lay bàyyi ko doo xam it nan lay ñëwee ci yow doo xam it ku koy def ci yow ndax doomu aadama ci boppam moo lëndëm mën a nëbb ci xolam loo xam ne xañ na du ko feeñal moo xam ak coxor la moo xam ay xeeti iñaan la moo xam xeeti siis la moo xam xeeti xëccoo la ba tax mu jaral ko lenn li ci def la loo xam ne dalay gàllankoor wala dalay yàq bu ko defee nag yow mi nga xam ne yaa war a sàmm sa bopp ci kenn du la mënal dara wala kenn du la mën a yàqal wala kenn du la mën a yàqal sab liggéey ndax kat nit ñi ñaare koo tane ci aslaf mën na la caa indil gàllankoor rawatina nag xëyti xëccoo yi nit ñiy def ci ba nga jot dara ba nga jot marché wala ba nga jot place sàngam nga ne ca place bu am solo am koo xam ne bëtam place boobe rek moo ko tey nelaw guddeeg bëccëg bu ko defee nag mën na koo jaral mu jug di def ay yëf yoo xam ne yow loola bu sottee yow dalay foofa nga ne dalay fay jële loolu nag day bokk ci xeeti liggéey yooyu la fay jële benn mën naa nekk feebar boo xam ne dootoo tala liggéey wala mu teg la ay jafe-jafe yoo xam ne dootoo tala liggéey wala nga jóge ci barab bi jugin woo xam ne du nekk sak tayef moo tax liggéey doy waar te boobaa liggéey booba fekk dindi woo ko ci sa jëmm dalay topp rek ba faaw ba daanaka pour nga mën a amaat dara nday jafe kon moo tax nit ku nekk war nay di càmbar boppam ak it di sangu luy toj liggéey ak luy dindi cat ndax doomu aadama ci boppam dafa lëndëm rawatina boo amee yenn responsabilité yi
wala nga jiite yenn yëf yi wala nga jiite yenn liggéey yi wala nga yor dara. kon nag lii ñu leen di jox dañ koy taamu ci alxuraan donte léeg-léeg ñu jox leen ay tegtali wolof waaye lii lay secret bu am solo boo xam ne ci alxuraan la ñaare boo ko jëfandikoo bu fekkee liggéey dafa ne ci yow liggéey boobu day toj waaye du yam ci toj rek moom ci boppam liggéey bi day delluwaat ca kaw ko kala ko defoon. bu fekkee luy reye la lu la doon bëgg rey la moom dana dal ca kawam. bu dee luy gaañe la dana delluwaat ca moom. bu dee xeeti liggéey bu mën a doon moo xam naawtal la nga jekki-jekki jële sa jóge fa ca place ba ci lu dul sa tayef wala nga sax nga génn dëkk ba ndax yooyu xeet liggéey yëpp lay am liggéey naawtal yoo xam ne yow dootoo am sagoog toog ci place liggéeyukaay bi moo xam société la moo xam ministère la moo xam nga yor société bu mag ngay jékki-jékki rek bàyyi ko dem loolu xeeti liggéey naawtal la moo xam place boo yor la ci biir marché bi di ci yëngu yooyu yëpp da ngay jékki-jékki rek génn dem place ba jaay ko wala nga tëj ko wala nga dem ba place ba amatul dara yooyu yëpp xeeti yàqu la yoo xam ne nit ñi ñu ngi koy defante ci seen moroom loolu lépp ak coxar ak iñaan ak kujje rek lal ko. kon bu fekkee mën nga alxuraan aaya yi nga xam ne dafa am ad diin ci alxuraan yooyu yu bari la xañ na émission bi duñ ko mën a génn yëpp ndax day bari waaye bu fekkee ku mën alxuraan moom loolu lu jafe ci moom. bu fekkee mënoo alxuraan it boo demee ci nga xam ku xam ne mën na alxuraan moom mën na la koo génneel. ma jox la ci lenn ci ay misaal masalan maliki yawmi diini benn ngi noonu wa yakunu diinu kulluhu lillah gis nga beneen a ngi noonu laa ikraha fi diini gis nga beneen a ngi noonu inna diina inda allahi lislaam diina beneen a ngi noonu wala tu'minu illa liman ittaba'a diinakum afa ghayra diinillahi tabghuuna beneen a ngi noonu wa man yabtaghi ghayra al-islaami diinan gis nga beneen a ngi noonu wa raa'inan layyan bi alsinatihim wa ta'nan fi diin gis nga ko beneen a ngi noonu nga koy toppe ba laaye yi nga xam ne yëpp am na diine ci alxuraan nga génne ko ba ca laaye ca suuf gis nga ko wa zalika diinul qayyim arayta allazi yukazzibu bid-diin lakum diinukum waliya diin ba nekk ci qul yaa kaafiruun ba ca fi diinillahi afwaajan ci izaa jaa yaakaar naa moo ca mujj ci alxuraan. bu ko defee nag noonu nga koy bindee mën ngaa bind laaye bu nekk benn yoon boo sawaree nag nga def ko laaye bu nekk ñetti yoon moom ngay bind saafara ba noppi boo ko bindee saafara ba noppi nag bis yii nag nga koy binde yenti bis nga koy bind maanaam bisub àllarba da ngay bind aslëf bisub alxames nga bind aslëf bisub ajjuma nga bind aslëf bisub altine nga bind aslëf mooy tuuti maanaam da ngay bind àllarba danga koy xaaj ci ñeenti bis yi daal nga koy bind ba mu mat àllarba mooy mercredi jeudi vendredi ak lundi ngay bind kooku ñeenti bis yi daal nga koy bind. soo ko bindee ba noppi saafara yii nga ciy def yii nag bala nga ko cee def benn bu nekk danga koy teg ci taal bi ba mu xonk nga fay ko ci saafara si muy bañu semmiñ mooy weñ gi nga xam ne mooy gor ci semmiñ ak daba xeeti ëllëer la yoo xam ne ñiy bay rawatina ci wàllu côté Saloum ba moom la ñuy bayee daba xam nga boo ko wutloo foofu dana la yomb daba moom it boo ko tegee ci taal bi ba mu xonk nga fay ko ci saafara si nga dellu wutaat paaka
moom it nga fab ko teg ko ci taal bi ba mu xonq nga fay ko ci saafara si bàyyi ko. su ko defee nag nii nga koy sangoo boo ginnaaw timis boo julee timis ba noppi nga sangu boo sangoo nga génn paaka bi teg fi suuf boo toogee ba xeeti ba boori minuit ci guddi nga sangowaat boo sangoo ba noppi nga génn daba ba teg fi suuf boo toogee ba fajar nag nga sangu la ca des boo defee na nga soog a génn semmiñ wa teg fi suuf. tegtal bii ma lay jox bu fekkoon ne liggéey dafa nekkoon ci saw yaram liggéey booba day dañ ba noppi du yam ci dañ rek waaye day delluwaat ca kana ko defoon ak ku mën a doon nag. bu fekkee luy rey la defoon moom dana ko rey bu fekkoon ne luy gaaña la moom dana ko gaañ ak lu mën a doon. kon mbokk yi lii lañ leen tegtal bii lañ leen indiloon ngir baaxee leen ko muy tegtal bu am solo nag. li may fàttali foofu mooy ñaan nag dafa laaj weexal moom la arab tudde albayaad. bu fekkee yow sa jëmmi bopp yaa koy bindal sa bopp loolu li ngay weexale sa bopp mooy nga génne sarax te sax gënut nga wut ko la ko bindal nga xam ne danga koy jox lu sedd xolam mu bindal la ko nga jëfandikoo ko moo gën ndax loolu tudde albayaad ñaan dañ koy weexal gi mooy tax li nga ca bëgg dëgg-dëgg nga am ko. bu fekkee danga koy bindloo nit ki it nga xool loo xam ne day sedd xolam nga jox ko loolu la arab tudde albayaad. moo tax mag ñi dañoo wax ne ñaan bu dee fetal la bal ya cay dem mooy weexal loolu nag mënu cee ñàkk bu sa loxo dëgër wala bul gis ne yomb na rek ma mën naa ko defal sama bopp wala lii jarul yenn yi déedéet ndax weexal gi mooy bali fetal yi nga xam ne mooy tax nga mën a jam. kon mbokk yi ñu ngi leen di tàggu ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak ci TikTok bi te ngeen di wéy di ko tasaare nag ndax bokk na ci li koy dundal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.